waaw pour te dire quoi maanaam dañuy wax dëgg maanaam Sénégal duñ fi nekk di dawal ay sentiment yeneen doomu jàmbur yi ci bokk nag ñoom amuñu seen ana seen yaay dafa ñaaw dëgg xanaa ñoom duñ ay être humain bokk ci nit ñi góor jigéen baafuyee baaxutu loolu maanaam duñ ñun gis nga nit sa sentiment sa yërmande chaque jour bu la neexee nga dund ko mais mbiru yàlla ay waxam fu mu tegu foofu sentiment amatu fa yàlla ay waxam exécuté la yàlla buy wax ci mbir ne la ñuul na nga ni kupp la mu ne xonk na nga ni ko cur la weex na nga ni ko tàll la yàlla ay ndigalam loolu la amul ma dem te ñoom amul sentiment amul est-ce que après duñu xool non amu ci koo mën a doon amu ci kon mbirum góor jigéen xam mais entre nit ak nit seen vie privée la ñoo xam man de aw laa bëgg jigéen entre nit ak nit ñoo xam te waxoon naa fi mu jug rafet rek a jara ñaan ndax kuy jéggi deex bu reetaan ci jéggee gut mu jug rafet rek a jara ñaan te ñu ngi ñaan yàlla saa borom yàlla nañu suturaal yàlla nañu yàlla yiir yàlla nañu yàlla aar teg noonu loxo ba moom ni mu bëggee nu dundee noonu ñun ñu dundee noonu ci ni mu ko bëggee moom yàlla ndax fii nag jàmbaar amu fi ku nu dimbali rek am waaye ay mbiram yi mu wax moom ni mu ko waxee noonu lañ koy jëfee bref mu ngi noonu li tax ma ni waaw ñoom ñiñ tëj laa wax épargne wu ma kenn nañ leen ñuus benn par benn ñu wax ñan la ñoo ngi dégg sax ñenn ci naan bu gaay waxee loxo dar gémmiñ na dar gémmiñ nañ leen wuy ma amuñ yooyu maanaam as dafa am yoo xamante ni as gaay ne bu waxee loxo dar gémmiñ dafa jarut caaxaan yi xam nga lu tax feebar bi jarta caaxaan yi feebar la feebar buy wàllee nañ taxaw fii maanaam buñ indi affaire de maanaam nañ taxaw ci xool feebar la buy wàllaate feebar buy wàllaate on parle de sida kan dëgg feebar buy wàllaate foofu amul sentiment nañ leen ñuus nañ ci jël li leen war a jëlee ñu wax ñi nga xamante ni ñoo ci bokk ñu xooli leen nañ leen xooli maanaam nañ bàyyi sentiment bi feebar la li feebar lan la sida day wàlle dem feebar la nag buy wàlle yaaram buñ fi nekk dinu dof-doflul ay chaque jour ñu génneel ñu benn affaire jot nañ cee jàpp 8 personnes jot nañ cee jàpp 2 personnes jot nañ cee jàpp 6 personnes ba fu mu ne nii mooy occupé on s'en fout occupé amu fa ñi ci bokk ñoom nañ leen wax kum mën a doon nañ leen wax ñi ci bokk ñu xooli leen yaaram parce que fu mu ne nii l'heure est dangereux dëkk bi fu mu ne nii fi mu toll boo amee sa coro nëbbal boo amee sa góor téyal te xam ne dëkk bi fii nu toll dafa dangereux xam nga lu tax mu dangereux dëkk bi yéeme na yéeme boo xamante ni feebar yi xamoo fu muy dugg ak génn xamoo nit ki fu muy dem ak ñëw xamoo fu nit ki dugg loolu la ñuy wax feebar la buy wàlle nañ jàpp ni feebar la buy wàlle bu nu sonal feebar la buy wàlle nañ leen poñe nañ leen sës ci miir bi ñu wax ñi ci bokk ñu xooli la xew feebar la buy wàlle encore une fois mais xam lu ci gën a yéeme sax Alaaji Noreyni ci cas bii nii di buñ sukkandikoo rek ci d'après Libération donc ci information yenn ci information yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Libération kii di Ibrahima Mazik Seck mi nga xam ne moom lañ jële foofu ci Mbour ni ki ci samedi bi passé mu nekk ab commerçante boo xam ne moom tamit bokkoon na ci mbir borom ñaari tur yi ñu ngi xamal que ni moom mu ñu xamal que ni daan nañu amal ab soirée partout foofu ci kër animateur bu célèbre bi fa lañ nen ñoom góor jigéen yi bul maslaa ci lii neen ñoom góor jigéen yi ki sant Seck sama doomu baay la Seck laa sant waaye taxul sama sant naqari taxul sama sant wàcc waaw Seck laa sant maa ngi nii sama baat ci kaw ñu xam ne depuis 2021 ba léegi ñu ngi waaw mu xam ko léegi nag léegi ñooñu dañoo baax ñooñu dañoo jar a yërëm ñooñu dañoo jar a défendre ba tax bugg ñoo rey ak wax ju bëri ñoom góor jigéen ñu ñoo doon dajaloo di def ay soirée yu kenn xamul bu ñu paree tëddante seen biir di ko wàllante ba pare da ngay xam ne da nga koy am fexeet jël keneen ak keneen wàllu ko avec loolu ñu bëgg ko noppi waale pour lan naa fekk baaxul sëriñ yi ñu ko fi doon jiiñ barki démb Sénégalais yi ñenn ñi dañoo naa fekk te seytaane mën a fen bëri na ay sëriñ ñu ko fi doon jiiñ da ngay gis Sénégalais yëpp ay génn di leen xas ak a saaga réseaux sociaux yi
parce que nit ku baax ñoom nit ku baax lañ bëgg di toroxal nit ku baax lañ bëgg di toroxal nit ku baax lañ bëggul mu maanaam mu évoluer ci lu baax maanaam lu bon ñun dund ko ci Sénégal dafa maanaam dafa leen gënal da leen leex da leen cuqu man je comprends pas léegi ñu baax ñi moom da ngeen leen di sànni ca xaj ñoom duñ gat léegi ñu bon ñi ñoom ay kilifa leen dama koy cité Serigne Issa Touré yàlla na ko yàlla yërëm te yéexinoo bi kaa bi mu fi waxee Sénégalais yi ñëpp a jóg xamuñ lu xew lu ne yekk nañ ko fi Serigne Issa Touré ñaata kilifa nga fi gis buñ leen xawee tout jour lu ne ñu yekk ko fi léegi après bii xew animateur bi ñu taxaw ku baax la woon ko lii la woon oh je m'en bats les couilles li nga xamante ni mooy dëgg nañ ko wax amul ma dem te ñëw fu mu ne nii wax ji ay guddal tànk la de ay fii nañ waxee nii waxee loolu yëpp ay guddal tànk nañ leen wax ku ñu wax ñi ci bokk ñu wax loolooy solution amul solution ñi ci bokk lañu war a wax amul solution ñu ci bokk lañu lii la ba tax na am na information bu wàcc léegi sax gis nañ procureur ba mu amee ab conférence de presse kii di journaliste célèbre bi nga xam ne moom foofu ci RTS Mame Birame Bigué Ndiaye ñu ràññee ko bu baax a baax moom jot naa ñëw foofu mais après gars yi si la nga mujjee interpellé ci mbirum borom ñaari tëdd yi nag cas boobu nag waaw loolu ñoo xam de léegi la wàcc Mame Birame Bigué Ndiaye moom tamit journaliste la boo xam ne ràññee nañ ko bu baax loolu wax ci rek yow soo paree nga indi leneen ñu waxtaan comme doom raa bi ni lañ bëgg a nekkee ci dëkk bi sonal nit ñu anam yàlla jox la lu ñu seet nga ni juutu nga préféré ci góor xaje bon muy mel ne bu ñu jógee ci animateurs yi ñoo ngi enseré ci journalistes yi tamit comme nuñ ko gars yi waxee que ni mbir yi bu mujjee dégénéré dina loxo dina dar gémmiñ mais loxo mi bëgg a dar gémmiñ na Mame Birame Bigué Ndiaye moo xam yow liu tiito yow ñi ci bokk nañ leen wax ñun ñu xam fi ñu jëm fi mu ne nii yëpp du détail nañ leen ñuus ñi wax que xam nga ko journaliste bi xam nga ko xamuma ko ñi ci bokk nañ leen wax ñu génn wax ji tànka billahi maa ngi wax lu garaaw wax ji xoolal amul ma dem te ñëw affaire du góor jigéen yi amul ma dem te ñëw amul masla amul xaritoo xam nga lan la maanaam tànka osé wuñu ñii wax ñi ci bokk tañ def seen liggéey amuñ dara luñ fiy wax ay jàpp neen ñii fii leen gisee lii fii leen gisee nañ wax ñi ci bokk ñoom la nañ wax li xew ñu dem suñu yoon temps amul mu ngi noonu temps amul de déedéet mooy li awa di wax rek temps amul buy déglu vocal boobu vocaloon nii vocal bu gudd bu koy déglu da koy vitesse awa mon amour là je t'informe maanaam bu dee vidéo bu koy seetaan da koy vitesse moom boo mun la amul bébé temps amul dañu nekk ci le te koor gi tey la seddu bu njëkk tamit woor am ñenn yoo xamante ni du kii am ñoo xam ne Ibaada est-ce que duñ commencé woor suba sax nañu ci dimbali rek doon na waar le cas de Mame Birame Bigué Ndiaye nekk journaliste célèbre foofu ci RTS ñu ràññee ko bu baax a baax ci média sénégalais bu def ci plusieurs années d'expérience ci média sénégalais ci ñu ràññee ko bu bërëb bi nga xam ne moo di RTS notre télévision nationale moom nag ñu ngi xamal léegi ab information bu rus léegi ñu ngi xamal que ni daal nañ koy interpellé ci mbirum borom ñaari tur yi dossier bi nag fu muy mujj ak fu muy buñ ci gën a am information yu leer voilà mu ngi noonu buñ ci gën a am ay information yu leer ñun waa Trace 221 TV dinañ ko indi leer donc mu ngi noonu mu nekk journaliste boo xam ne ràññee nañ ko bu baax mais aussi ci ay reporter masque tamit bëri na ci ay reporter masque Sénégal buy football moom mooy reporter yi di mel donc ñu ràññee ko bu baax a baax ci RTS donc moom noonu Mame Birame Bigué Ndiaye ni ki tey conférence de presse bi nga xam ne amaloon nañ ko foofu ci ki nga xam ne moo di le procureur Ibrahima Ndoye mu amaloon ko nag moom nag Mame Birame Bigué Ndiaye mu ngi woon sur les lieux donc après